fingen tok moy keur abdul suwadu moy keur waju bu gor makki sall mamam fi do juddo papam tamit tay ji ma fi dess ma ngi tuddu karjata sall fi la tok moy keur gu mak njabotu sall sall bi asiyé wuro go pof ko dotan go sama papa ak papa ay makki yo bokku ndey ak bay babira ba men jidi may ba li fi xew dembu nak munuma ci wax dara bima ñowé gis melokan bi fofu sama xol mayuma won ma top fa ndax anduma ci dum do ni min bandam du nonku bi circle de du min mi yaadane dum hay hunde sabu min mi jibin makki kono min makki defuma dara defuma ko dara ñaagi mi allah tanko yo allah juunu balde lima koy ñaanal rek ko woné moy yokute yo allah nawru yeso yafune be debbe wonde wote kuma dege sax nit ñi di wax jafu fi dara xana mu waron jike keur wajuram galle ba makko kono mudum ala do e ndulu maaji sabu makki hay hunde ala deful dara ngir tabax fi dara mamu makki tabax ma ngi ne batay mu ngi ni mabul abdul suwad ne jibindo amadou ahmad jibindi makki yo hubere ba mum nañ o do tabax zeng be ngeen di seen papa moko momon makki amadou waaw no yaade e diwan ni amul fuma andul ak mom ci diwan bi gatan nañ ko fi ma genné sama kaal bu wex tal bes pul mur ko and nañu fune ma waxon ko sax bu nexé yalla di nga nek jitu rew yalla nanguna ñaan ko mbino mi ko non alla jegni ko ngolam o woni min kay makki amad so woni persida min kay min jinn ko yosif toram yalla def na mu nek jitu rew waron ma gestu nek donte yobu na ma makk nak wante terewul mu dundal ma lepp lu mu fi yoni musuma si jot dina fi indi ay teranga yu beuri ci bir dekk bi wante ñun jigen yi duñ ci jot makki amadou wolu na ma fi palé besu dimanche altina ma xey dem dakar ma dem ba palé ñu xamal ma ni mom mom wolu ak lo meunti am ci xat xat ak ku ki munta wo war na ko gis kono mi yeli dakar xami jodi may ndem ni bisi fi ci fouta gisu ko ndar palé wax deug yalla duguna palé wanti gisu ko kenn ku jigen ku tuddu aminata gasama momo jox fukki junni ne makki momo ko jox sama dom bima andalon pale ne ko fukki junni indi wuko fi ndax amna ko meuna yonne munima jeul rek maneko duma ko def ni la teye loxam maneko fo mu nte tabax jeukel sa keur waju mo gën maniko tabaxal sa keur papa bi njeriñ dom nako ñëkke ci wajuram ndax mo ñëkke juddu ci keur gi munima ah tante ya wax lolu maniko waw mako wax kebi leetero ko aliw ma bindon ko ben bata xal aliw rakam mo ci jotom aliw nak deful waré fam fi la don garé auto mom mom don na fiñu ben bëss ay xarit papam sax ñoko don feccal diko né ñu nak sa papa ni lañ don feccé ma amon yaakar ci mom lol né aliw dina mësa wax makki na tabax kër papam ki di makki sall and nañu fune defandoo nañ lu bëri xéena nak sama wërsëg mo nekk ci limu yor yu neewuma ceeb yu neewuma diw yu neewuma suukar tamit karjatu suwaadu kese la ma jàppe may jigéen si papam kenn gënuma wel lool si limu yor xanaa ki ma gën man taxaw naa ko fu ne li ma sonn ci moom waat naa ko si yàlla dina am ñoo xam ne dinañ lekk si moom te sonn ci.